salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi mbokki dongoy Serigne Saliou ni ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax su ngeen gisee image bii ngeen xam ni am na lu ñuy waajalati li ñuy waajal mooy lan day mel ni ndigal li nga xamante ni Serigne Cheikh Saliou bu baaxoo na kaa jox dongo tarbiya yi Serigne Saliou yaroon ak soppe yi baaxoo ànd liggéey bi ñoo jugati tey nag ñu ngi ko dooree fii si Saam fekk si suñ mbokki daayira yoo xamante dañuy ànd ak ñoom liggéey bi mu mel ni liggéey bi mbàcc la ak bees roñ geete roñ ngooñ mel ni date bi le 26 novembre la muy aju bii ñu jëm bu delsee ba delsiwaat incha allah ba delsiwaat ñeenteel ajuma mooy doon bis bi mel ñu ngi toog ak jëwriñ sëñ Fallou Kandji ñu ko doon laaj ba xam nan la mbokk Xelkom Daaru Manaan waajalee seen tool yooyu nga xamante ni ndigal la yu bàyyikoo ndigal lu bàyyikoo sëñ Cheikh Saliou wàcc si ñoom la kon sëñ Fallou yaa ngi nii jàkkaarloog Xelkom net dina wax tamit képp koo xamante ne nii bëgg nga xam lenn lu la gën a leer si liggéey bi ñu ngi lay jox rendez-vous Xelkom net saa soo fa dabu jee rek di nga fa fekk li nga xamante ni mooy liggéey bi yëpp kon sëñ Fallou bisimilah. waaw sëñ Saliou asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di siyaar mbokk yi fi toog yëpp ci teewaay bi ndax ku gis jotaayu tey bi fii ci Boqatul Mubaraka di nga xam ne am na mbir mu rëy mu xew mbir mu rëy moom mu xew nag mooy ndigal moo tax sëñ Tuubaa di wax laa tafaloo say an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli saani kon ndigal ñàkk a dégg ndigal moo yóbbee iblis li ko dal waaye képp ku mas a am ndam rek yàlla gërëm la ndigal jëfe ndigal moo tax yàlla defal la lim la defal waa tool yooyu nga wax ne moom tënk nga ko muy bàcc ak bees roñ gerte gi ak ngooñ mi te ku ne xam na ne loolu ay moyens ñoo koy def moyens yi xaalis la kon mbokk yi fi teew ku ne xam na ne ku ne wane na sa pas-pas ci sas wi nga xam ne moom lañ la daggal ci at mi ba ñu ci bari seen àddee dugg na waaye ñu ngi soññu ñu des ñëpp ñu ñëw ndax waxi Cheikh Abdou Lahad Mbacké ja lu mat a bàyyi xel la Serigne Touba laa doon liggéeyal ba samay moroom raw ma nee na bët du ko gis waaye nopp du ko dégg Serigne Cheikh Lagane mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon lu am solo kon ñun fi nu jëm fa la ngërëmul yàlla nekk nee na dafa jóge Lagane ñëw Touba ñu yónni ko mu am lu mu doon dox Cheikh Abdou Lahad woo ko ne ko Cheikh kaay mu ñëw mu ne ko baa yaa ngi góorgóorlu mu ne ko waaw mu ne ko waawaaw ngay wax mu ne ko waawaaw mu ne ko Cheikh xam nga ñàkk tawfeex ak am tawfeex mu ne ko déedéet mu ne ko ñàkk tawfeex mooy ngay wut ngërëmul yàlla fa nga koy wute amu fa ka koy wut ca moom amu ko daan ne ko waaye Cheikh loolu dalu la kon day mel ne kon ñun itam tàbbi nañ ci biir loola ndax ëtt biñ newoon di wut ngërëmul yàlla mooy ëtt boobu kon liggéeyub Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mii nga xam ne moom la ñu sant digal ñu ko ñun ñëpp nañ takku ci suñu yéene ci suñu pas-pas ci suñuy poos ànd ak détermination boo xam ne ni ku nekk dina xam ne ku ne am na lu lay laal yëngal la waaye ñun nag Serigne Saliou moo laal xol yi yëngal ko tuuse xol yëpp te dañoo amee bor boo xam ne dañ ko mënta fay kon daanaka li ñuy def rek mooy lu ñu am tàbbal ko ca loola ndax ku xool gaañi nii ñu tooge tey na tekk di déglu am na lu ñu dëgmal loo xam ne seen pas-pas la laal pas-pas nag ku ne xam na ne weesuwut bu njëkkoon mag ñi fi njëkkoon daawuñu laaj ku la jur ku la yar rek la ñuy laaj moo tax yonente bi ne yàlla mi ma bind moo ma yaral boppam kon moo tax kenn gënu ko rawu ko ci wàllu yar ñun nag ki nga xam ne moo ñu yar képp kum yar dafa am jikko yu nit ñi di seenu ci yow muy nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla tabe nangoo góorgóorlu te am jom te fuñ la fekk ngërëmul yàlla rek ngay wër kon yàlla nañu yàlla dajaleeg tawféex ci tool yi ñu jëm te jumtuwaay yu nekk ya nga xam ne mooy jagal liggéey bi ku nekk fànn woo ko ñu yóbbaale ko defe naa am na mbokk mu ko tënkoon sax ci ay bayit jatu ne soccet te yori fourchette te xool suñuy gët ca tooli Lagane kon na ñun ñëpp takku
te xam ne bis bi ñuy waajal bis bu mat a waajal la ndax képp koo xam ne yaa ngi ci àddina bis dana jot ñu waajal la te ku ñuy waajal bëgg ngaa yóbbaale loo waajaloon kon nag li nga xam ne moom la ñuy waajal jëme ko ci sunu pas-pas bi gën a rëy muy tool yi muy ndigal li yàlla nañu ci yàlla defal ndam di sant bu baax nag suñ mbokki soxna yi kenn mënul leen ñoom itam fuñ teew ñu teew fa ak ñun féete ca liggéey bee ñu féete ca liggéey bee kon alxuraan mosu leen a fàtte ñun itam mosuñu leen a fàtte kenn fàttewu leen kon yàlla nañu yàlla boole defal sutura defal ñu ndam di siyaare bu baax nag mbokk yi ndax waxtu wi saa su jotee nit ñi dinañ làmb seeni poos jaayante te ku ne xam na ne jaayante yonente bee ko jëkk a def ak saxaaba yi mag ñi def kook Serigne Touba ñun ndaw ñi fekke Serigne Touba mi ñëwaatoon jamono di Serigne Saliou ñu fas yéene koo def ak moom kon na ñëpp làmb seeni poos jaayanteeg Serigne bi ci tool yi jaayanteeg Serigne bi ci liggéeyam bi te fas yéene fu ñu nekk ci kaw suuf di liggéeyal Serigne Touba bañ a wàccati ba faaw kon ñi ngi wàcce foofu kàddu gi rek di ñaan ñu àgg ci rendez-vous beeg jàmm ku ne xam na ne bis booba dina fekk ñu nekk ca tool yi di jëfe ndigal li yàlla bu kenn manqué yàlla bu kenn am benn gàllankoor waaye daal wuute ko wóorul kon saa waaji waajal ku ne la toogal xañ na la ay koom kon nañu maase ñun ñëpp takku te xam ne Serigne Touba moom ku koy liggéeyal say nawle duñ la raw te mboolem pas-pas yu kawe yeeg yitte yu kawe yi foofa lañ koy nomee kon kenn ku ne pas-pas ba nga fa yóbbaale ak yitte ja nga fa yóbbaale yàlla na la ko sama borom fulal te defal la ci lu kawe sa njort te kenn ku ne yéene ji nga am ci liggéeyal Serigne Saliou ci sa wërsëg yàlla na sama borom dolli sa wërsëg ak sa kàttan ak sa wér ba ni nga ko yéenee nga mane ko nu ko raw di sant bu baax nag di ci beral ak cant sëñ Cheikhouna mi ci taxawaayu am solo yii ndax lii savanir la te lislaam dafa soxla lii lislaam dafa soxla suñuy weesoo mbir di ko fàttaliku ngir mën a jëmaat ca kanam kon yàlla nañu ci yàlla gën a dooleel ba mu mujj doon ay jumtuwaay yu kawe te suñ borom barkeel ko te gërëm ko kon ñu wàcce foofu rek di siyaare bu baax nag sëñ Moustapha Dramé mi ñu fekk si nga xam ne ñoom ak mbooloo mi wax dëgg yàlla kenn mënu leen ci tool yi dara du des bu ñuy ñëw dañuy ànd ak seen i pas-pas seen i donk te ku ne xam na ne ci alquran lay yëngu te yonente bi moo waxoon xayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu métier mi gën ci métier yi mooy jàng alxuraan ba pare di ko jàngale te ci lañ ko fekk mu yaru ci di ci yar ak njabootam di ci yar ay taalibeem ak i dongaam kon ñi ngi ñaan rek li ngeen yéene ci ànd ak ñun liggéeyal Serigne Saliou sama borom defal leen ci li ngeen bëgg kon ñu wàcce foofu kàddu gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Fallou kàddu googu mënut a woon a ñàkk macha allah matale na yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp. di wax ni comme ni neen ko waxee woon rek yéen a ngi ànd ak seen site bii di Khelcom Net nag daa juddoo si Khelcom màggee si Khelcom moo tax ñu ne Khelcom rek yam fa kon képp koo xamante ni yaa ngi bëgg a gis leen lu gën a yaatal liggéey bi rek ñu ngi lay wax ni nga dabu ñu Khelcom Net kon noonu ko sëñ Fallou waxee nag noonu dong la ndigali demee ñu ngi siy profité nag di woos ñi nga xamante ni suñuy waajur lañ yàlla defal ñu tawféex ñoom ñu nekkoon ak ñoom si daara ji yar ñu bañ màgg seeni kanam kon ñu ngi leen di fàttali liggéey bi di si woo ku mel ni Baye Sall Sow moom mi nga xamante ni suñ ko tuddee ñëpp dinañ xam mooy kan mooy jëwriñ ji nga xamante ne moom la Serigne Saliou joxoon gone yii toog tey yàlla def ñu nuru ay mag moo leen làgganti bañ agsi fii nii waaye duñ si bañ a woo Baye Sall Jaxate moom mi nga xamante ni tamit daa nekkoon waajur boole woon ko ak di ñu jàngal alxuraan moom ak sëñ Mañaaw Silla sëñ Abo Gueye sëñ Jaame Silla ak mboolem mag ñi nga xamante nii daal nekkoon nañ si daay te nekkoon suñuy jëwriñ ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye nag ñu ngi leen di woo si liggéey bii nii di tàllal suñu loxo fépp tamit fépp foo xamante ni suñu loxo jotewu ko rek xam leen ni suñ kàddu moo ñu ko mottalil kon képp kuy dégg kàddu bi rek xamal ni loolu mooy sa woote ñu ngi yaatal liggéey bi si te barkeeloo ko li sëñ Saliou waxoon du ma fekk lu yàlla yaatal ma koy xatal kon ñu ngi si woo ñëpp di leen jox rendez-vous le 26 incha allah taala